Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf coowal mbës mi yoon bësaat na ko ba talaata ji di ñëw l'observateur nañu procès bu Sweet Beauté bi ñu waroon a amal démb ca chambre criminelle bu tribunalum Dakar layo bi dàq nañu ko ba ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai ci audience spéciale ci la ñu koy àtte bu dee Ousmane Sonko xandul woon ci tribunal ba kii di Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye ak docteur Alfouseyni Gaye ñoom ñoo nga fa woon àndoon ak seeni avocat juge bi di Hippolyte Ndeye l'observateur nee nañu moo ne nañu renvoi yëf yi ba talaata ji di ñëw ñu àtte ko ci audience spéciale li indi renvoi gi journal L'Info nee nañu mi ngi tukkee ci njuumte gu procureur bi def ban xeetu njuumtale yéenekaay bi mi ngi ñu koy wax ci xëtamu njëkk ba dañu wax ne bi ñu nee suba la procès ba maanaam ci altine ji procureur bi dafa convoqué woon Ndeye Khady Ndiaye te code pénal bi ci article 246 am daf ne audition bu ni mel waree su ko def lu yées ñetti fan laata procès bi procès boobee Sud Quotidien nee nañu talaata jii di ñëw ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai ci la ñu ko war a àtte lii Quotidien di laaj ndax fii ak semaine dëgg gi dina feeñ ci mbiri Sweet Beauté yi bu ko defee askanu Sénégal xam lan moo ca xew dëgg-dëgg mbiri massage bi yëngal réew mi Le Quotidien bind na ne séance ba dàqaat nañu ko enquête yéenekaay xëy di ñu wax renvoi gi li ko sabab ak na mu demee maître Moussa Sarr ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy wax ne président bu chambre criminelle dafa gis rëq-rëq yu am ci enrôlement bu dossier bi maître Aladji Diouf di avocat bu Adji Sarr ni ñu ci yéenekaay bi dafa am ñoo xam ne dañuy daw procès bi dina bëtoo ko làqatu ndax ragal a jàkkaarloo ak Adji Sarr bu dee Ousmane Sonko ko tax di wax moom Ousmane Sonko kenn ci avocat di maître Youssou Camara mi ngi wax ci journal Les Échos ne seenu client di Ousmane Sonko bu ñu ko joxe ab convocation ba mu jot ko danañ ko conseiller ngir mu ñëw tribunal ñëw gi nag maître Youssou Camara ne mi ngi dépendre ci moom nday mbili gi di Ousmane Sonko beneen avocat Ousmane Sonko di maître Ciré Clédor Ly ci xët mu njëkk Walf Quotidien mu fay leeral ne Ousmane Sonko tollagul ci fu ñu naan nañ ko dem jàppi fa la force journal Tribune mi tuddee yëf yi comité judiciaire mi ngi ñuy xibaar ne wax nañu ne Ousmane Sonko nangu naa dem tribunal ngir moytu deret tuuru ci réew mi Vox Populi nañu layoo bi lambo ay mbiri saay-saay procès Salas talaata ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai ci la ñu ko war a àtte coowal viol gi Le Témoin nee nañu viol du ko gën a seer ci république bu Sénégal ne yi fi yàqu bari na yàqu-yàqu yu mu jur ci réew mi jéggi na dayo lu jege ñaar fukki doomi aadama faatu nañu ci réew mi ci coowal viol bi tax na ñu tojate fi yu bari taal fi yu bari yàq fi yu bari ay bési lëmm nit ñi duñu dem di liggéey li ñuy mobiliser ci ay forces de l'ordre ak moyens yañ cee def nag yéenekaay bi nee nañu kenn xamul nu mu toll fi ñu toll tembe libération mi ngi ñuy xamal ne langue gu Pastef yi ñuy teg loxo langue gaa ngay gën a yokk ka yaatu ne ginnaaw ay responsable parti Pastef ci Louga yu ñu jàpp ginnaaw activiste bii di Ousmane Sarr Mati Sarr ñang dib journaliste waa sûreté urbaine jàpp nañu ko démb ñoo nga ko jàppee ca ginnaaw ray ba garde à vue ko appel à l'insurrection injure publique offense au chef de l'État ak outrage à magistrat journal bi nee nañu yii mooy tuuma yi ñu koy toppee Modou Ndiaye borom Bambey TV moom it jàpp nañu ko ak tuumay appel à l'insurrection waaye division investigation criminelle ñoo ko jàpp ba transféré ko Dakar coordonnateur communal Pastef bu Kolda moom it jàpp nañu ko mbër mi di Amané Xit yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne police bu Tëngéej jàppoon na ko ba téye ko ginnaaw bi ca la ñu ko bàyyi wata police bi ñu taaloon ca Ndar Source A ne nañu yoon teg na loxo ki ñu jàpp ne moo ko def ab marchand ambulant la bu ñu naan MS juddoo ci Mbour di doom ci Souleymane ak Khadikan ca quartier Pikine ca Ndar fa la dëkk yéenekaay bi nañu ba ñu koy jàpp fekk nañu ci moom ay cocktail molotov yu bari dépôt Dakar Dem Dikk bu Kër Massar bi ñu taaloon it Source A nee nañu ñi def lu ni mel gendarmerie bu Kër Massar jàpp na juróom-benn ci ñoom ñun nañu dellu ci l'Observateur xool yi fa waxtaan wi journal bi xëy séq ak borom FSD/BJ di Cheikh Bamba Dièye dialogue bu président Macky Sall woote Cheikh Bamba Dièye nee na ba fi mu nekk ni ay naxay la gën a nirool li leen tax a génn ci coalition Yewwi Askan Wi mu ne dañoo dem ba gis ci ay doxalin yu dëppawul ak démocratie wax na it ne politique ak ni ñu koy doxalee léegi ci Sénégal dafa mel ne ndajam dof saaganteeg waxante lu ñaaw moo ci ëpp lu ëpp tuur Doudou Ka moo ko wax yëral xët mu njëkk Direct News li mu bëgg yéenekaay bi nee nañu moo di taxaw jàmmaarloo ak ñi bëgg na saxal république bi rassemblement national bu mag nee nañu moom la mouvance présidentielle bi di waajal ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai ca place de la nation ngir wane fa seenug dogu gu ñu dogu ci défendre république bi Le Quotidien nañu ñiy bañ a dégg waxi candidature bu président Macky Sall di waa F24 ministre Doudou Ka andi na moom it S24 ngir jàmmaarloo ak ñoom L'Observateur nañu convergence des démocrates pour la sauvegarde de la république mooy S24 président bu coalition dogu pour le grand Sénégal di Doudou Ka ministre des transports aériens moo ko lancé ngir ànd ak ñi ci mouvance présidentielle bi ngir ñu défendre candidature bu Macky Sall 2024 4 di tekki ñeent bu fukk ci yéenekaay ñu xëyandool ñu bari ci ñoom xëy nañu di ñu tàgge sang bu tedd bi fi bàyyeekoo démb di Cheikh Bekay Kunta mi ne woon xalifa bu Ndiassane L'Observateur Le Quotidien Témoin Soleil National Enquête Sud Quotidien Tribune L'Info Vox Populi Bës Bi Le Jour ñoom ñëpp xëye tiisi ba dañu xamal it ne kilifa gu màgg gi di Cheikh bu Sidi Makhtar Kunta moo ko wutu ci jal bi mooy léegi xalifa général bu Ndiassane